الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه نجوم الهدى ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit ñi taalibe yi gannaaw sant yàlla julli ci yonant alayhi salaatu wasalaam ak nuyoo bi moo ngi leen di sant di leen gërëm di leen ndokkeel ci jataay bi ak daje bi di bëgg ci yéen di ñaan suñu boroom def daje bi biñ fi toogee ñëpp ba biñ fi jógee lépp suuf fu ci nekk ci bërëb bi seede ma yomal qiyaam jëf ju rafet gi suñu boroom nangu di defeel boroom. bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim maaliki yawmi ddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdina siraata almustaqiim siraata allaziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin. bismillahi rahmaani rahiim wal 'asr innal insaana lafii khusr illa allaziina aamanuu wa 'amilus saalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr. bismillah. saaru gàtt woo ma tari léegi suñu borom def ci giñ lu rëy fa giñ ci jamono jotewul ak suñu borom dara moo bind jamono mbindeef moo joteeg jamono mbindeef moo joteeg bërëb suñu borom jéggi na loolu lépp bu giñ nag da nga xamee ne ruux dafa xamoon boroomam naka jekk ci cosaan di lu sell di lu leer di lu xam boroomam di lu bëgg boroomam lu ñu kàddoo ci jëmm nag mel na ku ñu tëj kaso dal di lëndëm dal di xam bànneex xam mer bëgg lu koy alak tàyyeel ci lu koy jëriñ xiif ci posen bu koy rey mar ci lëndëm ak ku réer war a naan ak réer war a lekk posen war a dëkk ci lëndëm roo di ko tumuranke ku jaaxle bu mu duggee ci jëmm parce que ko waxtaane misaalum roo ak yaram fi ñu doon werantee xuloo roo ne yaram ba ma jotee góor ak yow dara maa ngi woon te ay melo la ala xam sama borom muy bànneex bu xajul fenn kenn mënu koo misaal bi ma duggee ci yow lëndëm ak toroxte ak fàtte yàlla ak réere ko dugg ma ba waral sama texee di yaram na ko déedéet man suuf rekk laa woon mënu ma woon a mooy xaw ma woon bànneex xaw ma woon naqar xaw ma woon dara te bu nga duggee ci man la ma lii daal ñu lay suñu borom ni leen waaw léegi lafañ bi ak gumba gi la dañoo dem ci toolu jaambur gumba gi mënula gis meññet mu bay sàcc lafañ bi mooy gis gumba gi tungoom ko mu jot garab yi sàcc ci meññet mi borom tool bi ñëw gumba gi ne ko man kat gisuma meññet bay sàcc lafañ bi ne ko man jotuma garab ana ñoom ñaar ku ci tooñ ñoom ñaar ñëpp kon yaram ak roo kenn ku ci nekk tooñ nga kenn ku ci nekk jaar nga yoon woo xam ne danga ko réccu ji ëllëg kon innal insaana la fi xusrin moo tàbbi foofu fi roo duggee ci bakkan dugg ci yaram yoonu tat rek tàllalu ci kanamam mu jaar ci di doxam suñu borom nag setti illa allazina amanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bis sabri setti ci juróom yoo xam ne moo koy génne ci lëndëm googu dugal ko ci leer génne ko ci naqar yóbbu ko ci bànneex bu dul dog ba abadan génne ko ci coono ak tawat yóbbu ko ci ak wér ak nooflaay génne ko ci lëndëm dugal ko ci leer ba faw illa allazina amanu bi njëkk mooy ngëm
daan ko waxtaane wa amilu saalihaati ak jëf ju yiw ak tawaasi bil xaqi ak tawaasi bis sabri dénkante dëgg dénkante muñ loolu taxañ na waxtaan wi daanu ko leeral bu baax leeral sëriñ bi ñëw di xettali jamono nam ci jaare yoon wi mu jaar nam ca jaare fa mu mujj su borom dafa tabaraka wa taala wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la ma'al muhsinina waaye ñi nga xam ne jihaar nañu ci noonu ci suñu yoon moom yàlla daana leen jaarale ci suñu yoon jihaar ci yàlla mu ngi tàmbalee ci nooni jëmm ji jëm ci nooni yàlla yi ci nekk ak na ngay jaare te noonu doomu aadama li ñuy wax alxawaas su xam maanaam yóbbuwaay yi sens yi bu ci nekk day xëpp mbalit ci xol di ko lëndëmal bët day xëpp mbalit ak ndox mu salte ci xol di wàññi leeru gëm di xiir nit ñi ci bànneex bët mooy xol lépp lu ñu tere bëgg ko bëgg gi mu ko bëgg mu def ay tache ci xol bi loolu mooy mbalit mu salte muy sotti ci xol bi te dëkke ko wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum noppi itam di bunt boo xam ne day sotti mbalit ak ndox mu bon ci xol ci ndabal xol loxo noonu tànk noonu nopp noonu kon doomu aadama bi kon dugg na ci xuru lëndëm xamal nañ ko xuru lëndëm bi mu nekk lu mu koy yóbbe ëllëg xamal nañ ko lëndëm gi na mu koy lore xamal ko yoon yi lëndëm gi di jaar ba lor ko ëllëg xol tilim borom du bëgg yàlla du ko jaral dara julli ñaari rakka dem Dakar dellu see ko gën a yomb lu ko waral salte boobu dugg ci xol bi te ñoo ko moom des keneen muy xel moo leen di may doole li nga gis bëgg ko te mu xaraam li nga dégg sa nopp ñu wax ko te mu xaraam li nga làmb daj ko bëgg ko te mu xaraam fa la koy xalaat di la ko rafetalal di la ko yombalal di la ci xiir nga dem ci bu mu leen xel fa nga ko gisee wala fa nga ko déggee nga koy fàttee kon dama war a yar xel war koo jaarale yoon wu jub bu ko defee xol set wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la ma'al muhsinina jihaad ci yàlla mooy ñett yi gàttal sab seet man ñi ci nekkoon siyuuxu tarbiya ak siyuuxu tarqiya dañ daan wax ne la bul xool lu ëpp juróomi mètre ci sa kanam boo gàttalee sab seet taxoon njàpp boo taxoon njàpp néewalal say wax yoonu tarqiya ngoog yoonu tarbiya ngoog arkaanu bayti jamii alqawmi arbaatun biha yuassasu bunyaanu lwilayaati somtun wa juucun tawilun bacdahu saharun wa azlatun an shuyuuxin bil ishaaraati jëmm ji bi xolam setee ba nga xam ne aar na ko aar ay yëguwaayam yëpp bët ak nopp ak yëpp mu ngi mel ne li ñuy wax li tubaab di wax vide alfaraax mënul am ci kaw suuf lañ waxoon dana xam lu jafe la lu dara nekkul fokk ngelaw air moo ciy dugg xol nag mooy loolu bu fekkee ci ne lu bon duggatul lu baax leer yàlla mooy dugg si bu leer yàlla dugg see day buux lépp lu dul yàlla dootoo mën a bëgg lenn lu dul yàlla dara lu dul yàlla dootu la saf dootoo ñeme lenn lu dul jëm ci yàlla
foo jëm rek mu tiital la foo jëm loola tiital la boo xalaatee li ci nekk daan ko waxtaane ñuy wax bi suñu borom di misaal ñu gëm dëgg innamal mu'minuuna allaziina izaa dukira llaahu wajilat quluubuhum wa izaa tuliyat alayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa alaa rabbihim yatawakkaluun allaziina yuqiimuuna s-salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika humul mu'minuuna haqqan lahum darajaatun 'inda maghfiratun wa rizqun kariim daan ko waxtaane incha allah léegi. doomu aadama am ay jaarwaay waxtaan nañ ko ay yoon rapport roo ak jëmm ni muy dem nit ki nekk ci biiru ndeyam rapport roo gi ak jëmm ji lu woyof la du yëg yi ci àdduna du yëg ngelaw du dégg bruit du xam dara rapport bi dana gën a dëgër bu diggoo lu yëngu mu dégg lu romb mu gis lu mu xool xam na mu mel buy nelaw rapport bi dellu gën a faible ci tuuti dootu yëg ci li ko wër dara bis bu deexee rapport bi gën a téye woyof roo gaa nga fu sori bàmmeel bi nekk fii waaye am na lu dox seen diggante ba nga xam ne lu muy yëgle ni ñu koy def ci ca ruuga mi ngi koy yëgee ci bàmmeel bu rapport bay suuf itam waaye nag ñetti jaaruwaay yi àdduna barsàq àllaaxira mooy jaaruwaay yi nit di jaar te bu njëkk bi di wammat ñaari ci tëb yëpp jaaruwaay bu njëkk bi mooy àdduna bi mu nekkee ci àdduna di kërub yu ñu tere kese yuy lore di kërub yu ñu santaane torop te seytaane ngemb waxtu woo jëmee ci lu baax rek seytaane dal di ngemb raxasu waaye lislaam moom dafa yaatu te leer lu ci nekk daf lay wax rek na nga koy moyoo yoonal nañu ngeen a bismillah ndax bu fekkente ne yaa ngi lekk te néew bismillah seytaan day bokk ak yow di dugal tooke ci ñam wi dana am lu koy def ci sa xol ba doo sawar ci jaamu yàlla nga bokk ak ku gëmul yàlla mu def la noonu ngay tëdd ci sa lal loolu bismillah mu tëdd ak yow ba suba ngay jàng alquran suñu borom dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam idaa qara'ta alqur'ana fasta'id billahi min ash-shaytaani ar-rajim ndax leeru alquran seytaane añaane na ko mbindeef añaane na ko doomu aadama ba boo tàmbalee di jàng te néew la a'uudu billahi min ash-shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mu fatt sa xol leer yu bari du dugg ngay ubbi sa bunt néew la bismillah mu ànd ak yow ngay ubbi néew la bismillah mu dugg ànd ak yow kay naan waxuloo mu ànd ak yow dund gi nag dund adduna gi roo dafa woyof maanaam dafa néew doole dama ko waxee bu ñu duggee ci yaram ëpp ko doole fuuf nag te bëgg lu koy lor rek lu bon foofu jihaad a ngi fi allazina jaahadu fiina dal nay dugg si foofu waaye loo gis rek am njàng la baa siin miim ngay tàmbalee da ngay mbijj di tari alquran jëpp ku la dégg ngay tari te xamul woon fa nga tàmbalee ak na nga tàmbalee day defe ne yow mi kat aw rab nga wala jinne nga ni nga mokkale alquran di fekk ne la nga daj ak fa nga jaar tuuti fi ja nga doon def noonu boo def ba mokkal alquran ji boo ko defoon itam set wecc ba àgg ci yàlla di ndabal leer yàlla day doon ndax sa xol bi bu muccee ba set wecc rek ndabal leer yàlla ngay doon dana waxtaane yi ayibal xol ci yi muy lekk yi muy naan ak yi muy gis ak yi muy wax ak nit ñi mu bokkal adduna bi dëkk ci di jotee ñoom di leen ameel àq ñu di ko ameel àq di waxtaan ak ñoom ñu di ko tooñ ci lu ñu tëyul ak lu ñu tey mu di leen tooñ ci lu mu tëyul ak lu mu tey ba nga xam ne dunduk adduna gi moom fees na dell ak yuy lore ak yuy jëriñ shariatul islam doon ñëw leeral yi ñuy tere te muy lore yëpp leeral itam li ñu sant doomu aadama seytaane mu day bëree tur yàlla kon nag lu bëree seytaane war naa bari moo tax si kar tur yàlla daanu ci ñëw am solo am na ay yoon nag ni ñu koy war a jaare kon boo jógee ci
wàccuwaay bu njëkk bi muy dunduk nit ki ci àdduna ëmb lu bon ëmb lu baax ñuy bëre ci moom ban faxa ci tegu nit ki buy génnee àdduna jeexeeti dundinam lu ca bare dana tax ci awu ga mu génn ñii ay taas yii yu xonq yii yu bula yii yu wert muy taas yu texee di xam ne ci àdduna ji mu doon dundee la ko fàggoo ba yi mu bëggoon sax ci àdduna bu dee ñam mu bëggoon lekk bu dee lu mu bëggoon a seetaan bu dee lu mu bëggoon a dégg ba tey day nekk mar wu metti woo xam ne ci ruu gi daf koy yóotu du xam lu mu doon du xam fu mu koy jële balay texe gaa mat mu set wecc waxtaan nañ ko ay yoon moo tax nit bu bëggee dara lool bu faatoo ay mbokkam di ko saraxel loola bu ko defee ruuxu sarax si ci boppam mooy saf cafka gu dàq ëpp gën la mu miinoon ci àdduna bu ko jëfandikoo dootu ko nam loola dem ci moom mu bëgg sant yàlla mu des yeneeni tâche yoo xam ne gannaaw bi muy dee cëram yëpp yàqu na ba mënatula jëf lu setal roo gi ñu ko féete gannaaw rek liñ ko ñaanal moom la dese ak jëf ji mu jëfoon bàyyi ko fi nit ñi di ci jëriñu wala di ci gindikoo coow la koy dese mën ngay wéy di wéy ba wàññi ci tilimam yooyu lu bari nit ki dana dee jaar ci sukuraat fu métti ndax texee di dee jóge fi lu yàgg dem ba set texe yomal xiyam mu dekki bokk ca way texe yi li koy waral ñu tuddee ak sadaqatul jaariya boo jàngaloon alquran wala lislaam nga faatu mu di ko jàngale képp ku mu ko jàngal rek sa tuyaa baa nga fa man sànni sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha doom joo amoon yar ko yaru lislaam dugal ci xolam ragal yàlla mu di la ñaanal ñaan bi am solo moom it day fóot ruux sa xarit boo amoon ngeen seq yàlla ak yonent bi ak bëgg yàlla bëgg yonent bi di ci dimbalante mu di la fàttaliku ak di la ñaanal di fóot sa ruux sa xarit boo amoon mu faatu te mu setoon wecc wala mu yàgg fa ba set mën na laa fóot aslëf moom it mën naa wàññi ci sa poids boobu aslëf léegi doomu aadama bi bi fi jógee mu ngi ci mbugalum yooyu ko taq mën na nekk junni at mën na nekk ñetti téeméeri at mën na nekk téeméeri at mën na nekk fukki at ak juróom waaye waxtu bu setee rek bu dekkee texe waxtaane nañ ko ci gàmmu gi ruu yi soppante dañuy fóotante ki gën a set day fóot moroom ñu waxte woon ne nit ki nga xam ne dafa dund ci àdduna ba génn àdduna ni mu doon dundee ci àdduna yoonu day wëcc ay jeexit ci roox ga naka noonu kon nit ki ba mu dund ñi mu soppoon te ñooñu di nit yàlla nga xam ne ngir yàlla doo nga taxoon mu soppi leen bu leen fi bàyyee ñaan lañ ko mën a jëriñe bu fekkee ne daje naa ñoom bat sàq wala ñooñu jiitu ko fa ba tey daal di ko fóot diggante boobu am na fi yu bari yu ñu mën a waxtaan bu fi jamono ji xaje léegi nag jihaadu nafsi mooy caabi texeg doomu aadama bi jihaadu nafsin wa shukrun bil qadaa ridan tarku iltifaatin ila xaalil bariyaati bar sax ngook nit mën na foofu fóotoo nit mën na fay gën a taqe tax man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmi alqiyamati ku xotti yoon wu bon nit ñi roy la ci di ko def salte ba di leen taq di la fekk si saru fa mu nekk di ca taq ba nga xam ne bi ngay dee kat li nga dajoon li mu metti metti ak ni nga texee dee booba ngay gën a texee di da ngay gën a texee ba ba saa di taxaw la qadrillah wala sama
ni waxee ne yawmal qiyaam képp koo xam ne kii jaar nga ci àddina dund fii dem am na koo bokkay mbir ñooñu bokk mbir ñëpp buñ seetee ka ca ëpp bopp ka ca dàq lañu nuroo ka ca ëpp leen ci lañu nuroo buñ leen di fang buñ leen di woo muy jiitu ñooña topp ci ñu mën a xasida ñëpp ki ci dàq xasida mooy jiitu ñu ci des topp ci ñu mën a woy ñëpp ki dàq way mooy jiitu ñu mën a woy ñëpp topp ci ñu mën a fecc ñëpp ki dàq fecc mooy jiitu ñu ci des topp ci ñu mën a tudd yàlla ñëpp ki ci dàq tudd yàlla gën ko cee bari la mooy jiitu ñu ci des topp ci kooku étape la maanaam jaarawaay la xam nga ne yawmal qiyaam taxawaay ba dañuy wax juróom fukki junni at fi mu kan xam si ne alfa sanatin ñi nga xam ne dañuy wax naan kenn mënalul kenn dara ndax alquran dafa wax ne bu keroogee kenn du tal kenn dañu xamul ne ay tolluwaay ay jaari yu bokkiwul la am na diggante yoo xam ne kenn du fa tal kenn waaye am na jaay yàlla yoo xam ne daan ko waxtaanee ci kanam ñu jël ñoom seen digg ak seen borom ñëpp ñu topp si ñoom ba mu leer ba nga xam ne bu leen gis woon it yawmal qiyaam seen mbir jug la waaw bu fekkente ne ni ko alquran waxe rek wa yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim seete sharaa alquran yu bari dugg nañ foofu ba xóot yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim nañu imaam jooja imaami la mu aada woowoon di ko def ci bi ñuy bind la kon nag jaar boobu moom bu mëtti faggu la bu mëtti xalaat ku koy xalaat nag ba mu teelaa nelaw bu yawmal qiyaama doo ca am tiis ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na aji gëm dëgg ki ngëmam mat julli ñaari rakka wala ñetti rakka wala ñeenti rakka koy gën a tiis moo koy gën a jafe moo koy gën a métti gën koy yàgg taxawaayu juróom fukki junni at yooyu te nee na wax nañ ko ba tàyyi suñu borom du boole ñaari njàqare mukk ci jaam bi bu fekkee ne bàmmeelam jàqaloo na ko ak sukkuraatam du ko gis fekkee ne safara jàqal na ko du ko gis yawmal qiyaam fekkee ne taxawaay metti ba ak tàngaay wa ak ñaq wa nit ku nekk sa gémmiñ wow ba sa lamiñ kole ci sa gémmiñ ngay xuus ci sa ñaq wi jant bi di bëgg a laal sa bopp nga taxaw juróom fukki junni at xamuloo ci sa bopp dara diggante boobu day na waar waaye koy xalaat day suñ borom mën na la ko woye falal sallallahu alayhi wa sallam waxee rek moo tax mu ne ki bëgg a dem àjjana rek kay dem àjjana ki ragalu la dem safara rek mooy dem safara ki bëgg a dem àjjana mooy kan moo fu mu toll mu ngi xalaat mucc war a dem àjjana di ko xalaat ci xelam di ko jëfe ci ay cëram di ànd ak ñi nga xam ne loolu mooy seen mbir di ci xasoo ñoom dama ne sang day sang wàll yi day wàlle wàll yi boo jaxasoo moom dana la wàlle yu bari béréb sax day wàlle béréb bi nga dëkk nit ñu baax rekk fi nekk di jëfe lu baax rekk xamuñu lu bon boo fa nekkee da ngay dal di baax waaye boo nekkee foo xam ne da ngay waaru bu boobaa da ngay waaru ñu waxoon ne pour yàlla seytaane day bëreeg pour yàlla léegi ngëmu nit ki ak leer lay doon boo xam ne borom basira bu gisee waa ji rek wala ndaw si rek xam nu ngëmam toll ndax ci rëyaayu leer gi fekkee na ñëpp nekk na ci béréb boo xam ne bi po rek ak caaxaan ak lu noonu la daf mel ne ngelaw li lu ñu ut sondeel yi seen leer mooy leeraayu ngëm yi fa borom ngëm yu foor nekkee ñenn ñi mën nañu fayle ñenn ñi seenu leer di tëdd ka jóg ba du leer bu baax ñu fa jógee ba góorgóorluwaat delluwaat na meloon waaye nag mën na faa wàññi ko loolu lu bari mën na faa ñàkke lu bari boo su ko defee nag
jëmm ji comme ñaari tolluwaayu bar saq yawmal qiyaam ak jëne moom leneen luñ ci wax waaye ñu ne nag lan muy ngëm kuñ koy laaj suñu borom tabaraka wa taala suñu borom lu mu wax ne mooy ngëm muy innamal mu'minuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladina yuqimuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuuna haqqan lahum darajatun wa rizqun karim innamal mu'minuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum ñi gën dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne bu ñu tuddee yàlla rek seen xol bépp yëngu ba seen yaram tiit dañuy dal di seen xel day dal di dem ci màggug suñu borom gi ak fooraayam bi ak sañ-sañam bi nga xam ne sell gu gërëm la salteel bu faboon liir buy soog a juddu baxal kadir ba mu bax mu sóob ko ca it du tax mu soxar du tax yërmandeem wàññiku du tax mu wàññiku dara wala mu indi ci moom lenn loo xam ne dana tax mu mën ne baaxam gi am na lu des bu fekkoon ci doomu aadama yi mu sàkk yëpp kon dañ di ko jaamu lañ mën lépp ba ma xew mu dugal leen safara du wàññi ci mbaaxam gi dara du wàññi ci yërmandeem gi dara du wàññi ci dara ndax suñu borom daraam yémuwul fenn yémuwul lenn sañ-sañu yémuwul fenn yémul ci lenn lu ko soob def moo tax ñu war koo ragal ko sooboon doomu aadama yëpp di ko mooy fu ñu toll yomal xew mu dugal leen àjjana lee du ko wàññi dara lii du ko jëriñ dara nga fàttali kon sañ-sañam boobu nga xam ne lu ko soob def te xamuloo fu mu la jëmee sa xol bi tiit nga fàttali ko ne lim la sant ni mu jafee ci yow tam ni nga koy defee xaajuloo koy defee na mu ko bëggee wala jegewul sax mat defee wu sol li mu sell bi jege woo ko sax te amuloo kàttanam amuloo xam-xamam amuloo mën-mënam te sant nañ la ko nga daal di tiit idaa dukira llaahu wajilat quluubuhum sa xol bi dal di jàq yow kat xamuloo fu mu la jëmee bind na la ci coobareem indi la ci adduna bi ci coobareem te bu fekkee ne bind na la ca safara dara mënu koo dindi dara mënu koo dindi nga xalaat loolu nga xalaat sukuraat xam ne boo ca tolloo da nga mar woo xam ne géej yi ci adduna yëpp bu ñu la ko joxoon nga naan ko du tax nga màndi boobaa nag la seytaane di ngemb nag ne fii nag laa ko mën a yàqale ba faw ndax li ma ko daan defloo muy tuub ñu di ko jéggal wàññiwu ko dara waaye tey nag bu ma fexee ba mu ne dee naa ci jenn diine ju dul diine lislaam mu texee di ba faw maam yi ma bëgg Sëñ Tuubaa mu wax foofu inni ja'altu llaaha rabbi yaxul bayni wa baynahu idan li yatul kon ki la gën a xam yàlla gën la koo jege rek moo la ko gën a ragal ndax suñu borom dong mat a ragal ki ragal yàlla dëgg ragal du ragalul leneen ki bëgg yàlla dëgg bëggul leneen xamul leneen gisul leneen yàlla boo ko bëggee dëgg day fees sa xol ba leneen du ci xaj boo ko ragalee dëgg day fees sa xol fees sa xel ba dara du ci xel nag ak xoo la kenn xamul lu ñu doon xëy na ñu waxtaane ko bu ko jamono ji mayee wajilat quluubuhum kon seen xel lay dal di dem ci bi ñu tuddee yàlla rek dal di tiit tax xam yàlla ak xam ne xamuñu lu ñuy mujjee tax nit danga nekk di jaamu yàlla ba seen saa rek li sa ko mu jàdd def jëf fi waa safara suñu borom boole ko ci waa safara naka noonu safaan bi wa idaa tuliyat alayhim aayaatuhu zaadathum imaanan bu ñu jàngee aaya alquran yi mu dolli leen ngëm naka jëmm ji nga xam ne day faral di wéet di delloo si mbirum boppam di delloo si ñàkk solo àdduna ñi mu xamoon te ñu doye ñu fi yàlla joxoon daraja ak xéewal ak barke ak alal nañu mujje xalaat dem ca bàmmeel ya jëli suuf rek ak ay yàq wala sax yàq bi fa des yépp mu di ko xalaat waare gi suñu borom di waare ci alquran nga xam ne waxtu wu sa xol setee doo doy mukk ci jàng alquran te waxtu woo jàngee aaya ji amati ci geneen dégg gu bokkul ak fa nga yemoon wees nga wees fa nga yemoon ba ngay àgg ci boo liggéey ku jàng aaya nga daanu xam
ndax tiit ragal yàlla kooku wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaana loolu moo leen di dolli ngëm wa ala rabbihim yatawakkaluuna ñu wakkil ak seen mbir ci yàlla wakkil sa mbir ci yàlla mooy lan ku xam yàlla rek da nga wakkilu ci yàlla lu tax amul benn pepp suuf bu mën a randoo fii dikk fii te du suñ borom programme woon na ko ba mu bindagul mbindee fii kon lépp lu lay dali wala looy amit suñ borom noppi woon na ca buy yàgg mën ngeen ni ma waaw bu fekkee nekk suñ borom dafa bind nit ki ba noppi ci safara wala ci àjjana mënatu ci dara kon lu muy jaamu yàlla bu fekkee ne bind nañ ko ci safara déedéet lu leer mooy suñu borom gannaaw nekkul ci jamono nekkul ci bërëb li ñëwagul ak li am ba noppi mooyam ci yow mel na gis na la ngay dund ba li ngay jëpp lépp ba fa nga mujje mu soog koy dogal mu bind ko nag kon la nag yaa ko def sa bopp yàlla gis nga bi nga juddoo gis li nga fiy def li nga fiy tooñ li nga fiy góorgóorlu li nga fiy jéggalu li nga fiy moy li nga fiy fàtte li nga fiy sàggan ba la nga mujje ba nga xam ne buñ xisaabee say jëf maara détail yaa ngi dem ca safaan ba suñu borom gis na loolu lépp ba nga juddoogul mu ne nag suñu borom kat yaa dogaloon ma def nangam ak nangam yaa ko njëkk a dogal te boobu ñëwee ba suñu borom maanaam ñëwul ci jamono kon jamono ji mujj bu saali taxaw ak ja njëkk ba mu bindee lim njëkk a bind ñooyam ci moom lépp la tiimandoo comme noonu ma ko waxee rek kon wakkilu ci suñu borom tabaraka wa taala mooy xam bi nga xam teew gi suñu borom teew fu ne kenn du ne suñu borom mu ngi fu ne loolu du taw fu nekk a nekk fi suñu borom waaye suñu borom nekkul boo ne moo nekk fépp dafa mel ne sàkkal nga ko béréb ndax fépp foofu ngay wax suñu borom na ko bind te ba mu ko bindagul bi mu ko bindee ba noppi na mu nekkee woon la nekkee randuwul kon suñu borom tabaraka wa taala doone mu ngi fépp nga naan fépp ko ngi fi suñu borom waaye noonu nga xamee ne amul dara lu fàdd wali si yàlla loo xam ne lii nekkul ci gisu yàlla ak ci xam-xamam ak ci léppam noonu nga xam ne day teew ci sa xol teew goo xam ne day mel ne yaa ngi jàndoog moom ndax dañ koy yëg goo xam ne ci kaw sa sellal ci jaamu yàlla ak yàgg ci loolu ci rek way ci yàgg ci mooy li ci gën a am njëriñ mooy ci li gën a efficace noonu nga xam ne gis nga noonu mooy tax nga wakkilu ci moom da ngay mel ne da ngay jàndoog kàttanu suñu borom gi muy def nga xam ne leneen lu mu deful rek loolu du mën a sotti mu deful loolu du mën a sotti day teew ci sa xel teew ci sa xol ba fees la dell yow ci sa bopp jafe na jox yàlla sa bopp ba nga xam ne benn tafatal ay ni doo ko def lenn lu mu jëm ci yàlla ku mel noonu da nga sañ ne kulli saara lillaahi ku ko fi waxoon am na fi waxoon ne fa kulli saara lillaahi xamu leen ko da ngeen ko xam jàng ngeen ko ci xasaay yi ba taay ngoog léppam la jox yàlla ba joxul boppam lenn joxul adduna lenn léppam yàlla léppam yàlla moo tax suñu borom puukaree woo ko ca kanamu gaay yàlla yu baax ya baaha bi allahu alkiram alxurra wa bi baqaayi annabiya sarra léppam guddeem bëccëgam ba ci yére yi muy sol ba ci ndox mi muy naan ba ci léppam yàlla buy naaw mu ngi fas yéene noppal jëmm ji ba bu noppaloo mën a jóg gën a mën a jaamu yàlla loo tax mu ne naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan tuurisul xikama noonu mu def ba seey ci boromam ba mel nit ni suukar di seey ci ndox moo tax mu ne yajudu ni inda malikin muqtadir kullu waliyin dil jinaan yabtadir bépp wàll yi lu mu gaawantu façon borom la may fekk ma toog dafa am mag ñu nettali ne dafa masoon a laaj këll def lu ci ndox fat peñu suukar sëpp ci ndox mi ba mu seey fekk boobu benn naaru gànnaar ci ni ko
mag ñi daan nettalee naaru gànnaar bu fa nekk benn taalibe gënnam rëcc ne ko wallaahi Mbàkke yàlla nga loolu diis fi moom bi nga xamee ne suukar si seey na ña fa nekk ñëpp ku ne mu ne la mosal nga mos mu ne la teqaleel ma suukar si ak ndox mi nga ne kenn mënu ko suukar si ndox la ndox mi suukar la bu fekkee ne dañoo dellu ci zahiru sharia ak ci fiq rek dam naan bokkaale la njuumte la loolu sëñ Tuubaa waxu ko woon defu ko woon ñàkk dégg la nit ki boo xamee ne deret ji daw ci moom dafa jaxasoog yàlla xelam mi muy xalaate jaxasoog yàlla xolam bi nga xam ne ci lay bëggee ci lay bañ a jaxasoog yàlla ba nga xam ne léppam yàlla la léppam yàlla la loolu taxoon ñu rey Xallaaj loolu taxoon ñu rey ibnu Qas yi loolu moo taxoon ñu rey ibnu Sab'in loolu moo taxoon ñu rey Suhrawardi lañu yëg seen xam-xam agul ci mën koo misaal ba mu leer lu tax sëñ Tuubaa ne damaa dëkkaaleeg sans borom mooy lenn lu dul lu jëm ci yàlla rek ba ci xefinu ba tam dara du ko raf du raf lenn lu dul lu jëm ci yàlla moo tax mu dëkkaaleeg boromam ndax suñu borom kenn du dëkkaale moom di ko bàyyi tarfatal ay ni nga di ko wëlbati ko jublu ci leneen ndax nee ñu bépp boo xamee ne nit jublu na ci suñu borom tabaaraka wa taala ñeen fukki at benn fraction seconde mu geesu leneen la ko faat ci ba mu geestoo li ko raw moo ëpp la mu amoon ci ñeen fukki at yi ndax yàlla loo ko gën a jege rek sa jëf li ba gën a tuuti mooy ëpp yi gën a rëy na nga ko gën a jegee rek sa jëf gën a rëy kon bu ne jaawartu bi furqaani rabbil mooy ak fi muy waxe ne dama naan yaa rabbi suñu borom ne ma qul yaa jaari waxal sama dëkkaale lu doy waar a ngoog lu doy waar wa idaa tuliyat alayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa alaa rabbihim yatawakkaluuna allaziina yuqiimuuna as-salaata mooy ñi nga xam ne jox nañ julli dëgg xaqam julli faral nañ koy waxtaane dafa boole xeeti jaamu yàlla yépp mu ngi si julli moo tax mu nekk azamul ibaadaati muy jaamu gi gën a rëy ci jaamu yi julli woor a ngi ci ndax booy julli doo lekk doo naan julli jàng alquran ak ndax da ngay jàng fatiha jàng ay saar julli salaatu ala nabi ngi ci ndax booy taayee da nga salaatu ala nabi da nga ko def julli sikar tur yàlla ngi ci ndax bu fekkente ne rukoo nga wala nga sujjóot sabba yooyu ngay sabba ak ñaan yooyu ngay ñaan yëpp ay tur yàlla la yoo xam ne yaa ngi koy sikkar julli asaka ngi ci ndax sayram ngay jox asaka ndax fi nga kabare moomatoo sa lenn moomatoo sa benn cër moomatoo sa génn yëpp sañatoo lépp loo def rek sàcc nga mu dul julli sàcc nga ci julli gi sa xol ak sa xel sa lépp dafa war a comme sàkkari ci suñu borom tabaraka wa taala kon bu ñu nee julli julloo ngi ci woor a ngi ci asaka ngi ci tur yàlla ngi ci salaatu ala nabi ngi ci lépp ngi ci ba ci aj a ngi ci julli lu tax aj ba nga armalee da ngaa signé contrat ak suñu borom julli bi nga armalee da ngaa signé contrat ak suñu borom tabaraka wa taala kaaba gi nga jublu kii nekk fa moom di ko wër yow nga jublu ci te nga xam ne xel du yàlla du lenn yàlla waaye suñu borom moo ko digle nga fab sa xol ak sa xel ak sa yitte jëmale ci ngir yàlla taxaw yàlla kon lépp luy jaamu yàlla mu ngi ci biir julli moo tax azamul ibadat allazina yuqimuuna salaata julli boo koy def adduna ak li ci biiram ak àllaaxira lépp génn nga ko ci xol maa razaqnaahum yunfiquun suñu borom dafa ne inna llaaha ishtaraa mina l-mu'miniina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul jannata wa qaatilahum fii sabiilihi fayaqtuluuna wa'dan alayhi haqqan fi t-tawraati wal injiili wal qur'aani wa man awfaa bi'ahdihi min llaahi fastabshiruu bi bay'ikum llazii baaya'tum bihi wa dhaalikal fawzul 'aziim. Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala dafa ne jaay na àjjana jullit ñi liñ ko jëndee seen bakkan ak seen alal. seen bakkan ak seen alal la leen jaayee àjjana kon nit ki jullit moom moomatul dara bu yàlla soxlaa rek bu dee xare na dem jaay bakkan joxe bakkanam yàlla bu dee jullee jot na wat ci lépp lu mu doon def ndax lépp bu julli gi jotee lépp lu mu doon def bàyyi julli gi dana layoog loola yawmal xiyaam
inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum alal day layoog borom te alal ji ngay jaay suñu borom lu sell lay doon ndax bu ca benn 15 bu néew nekkee suñu borom du ko nangu. moom maa razaqnaahum yunfiquun nag dafa am solo ndax jëmm ji li mu fàggu ci coonoom ba mu lew ko mu moom ko dañ ne al maalu shaqiiqu ruux alal dafa sax ci xol mooy mbokkum ruux nit ki ko dindi te dara taxul lu dul ngir yàlla rek def ko ci yoonu yàlla ak lu mu mën a demee rek te nga xam ne sellal na ko def ni mu mën a dafa dagg ci yaramam jox yàlla ndax alal for ci xolu nit la alal dafa sax ci xol kon ki koy joxe ngir njëstal dana layoo ëllëg layoo bu metti li tax ñu araamal laaj dañ koo daganal nag li darorit maanaam ngir lor contrainte ndax nit ki nga laaj alalam bu la ko joxee ngir njëstal li mu la jox léwu la bu la ko joxee ngir puukare li mu la jox léwu la bu la ko joxee ngir kersa daf laa rusa bañ a jox li mu la jox léwu la bu la ko joxee ngir ragal la li mu la jox léwu la ñooñu nag la suñu borom ne ulaayka humul mu'minuuna haqqan ñoom ñooy ñi gëm yàlla dëgg waaleykum salaam ñooñu nag kon ñoom ñi gëm yàlla dëgg kon lu ñu wuuteeg ñi ci des ak lu leen gëm yàlla boobu di defal ëllëg lu mu leen di jox mu ne lahum darajaatun inda rabbihim wa magfiratun wa rizqun kariim fa yàlla am nañu ay daraja borom daraja mooy kan borom daraja ci kim am daraja fi moom bu naroon a lakk kii mu ne ko bàyyi ko mu bàyyi ko bu kii amee loon kii xaq mu ne suñu borom fay ko mu fayal ko borom daraja gis ngeen am na si loo xam ne waxtaane woon ci bari waxtaan nañ ko ba tàyyi Seydina Abbas ibn Abdul Talib bi nga xamee ne Seydina Omar a ngi ñaan ci barkeem ci darajaam gis ngeen went yàlla noo jenn jëmm la mu ñaan suñu borom far li mu bindoon lépp ci mbën labal leen te kenn nit dong la Muusaa alayhi salaatu wasalaam ñaan suñu borom ne kii def ko yonent mu daal di koy def muy yonent ku naan kenn mënul yóbbu kenn àjjana xanaa def nit yonent gën a jafe yóbbu nit àjjana kon ko am daraja fi yàlla tabaraka wa taala loolu suñu borom def ko mu def ko insha allah ndax day fekk muy loo xam ne nar na ko ndax li ma waxoon sànq ne suñu borom mu ngi ci jamono xam na lay ami lépp mel na ne gis na ba loolu sotti tax inda rabbihim lahum darajaatun inda rabbihim moom magfiratun wa rizqun kariim njëggal suñu borom moom dafa yéemewul fenn ñu njëggal gën a mate rek xéewal gën a bari ndax nit ki balay gën a mën a bànneexu ci xéewal yi ëllëg na mu gën a sete ci bàkkaar na xolam gën a set ndax booba la xolam di gën a nangoo dékku leeri suñu borom tabaraka wa taala magfira boo gisee lu mu set ba muy set ba àgg ci dayoo set yére lay doon waaye ruu ak xol fa muy àgg ci dayoo set muy ko gën a texe ci li yàlla bind mooy sallallahu taala alayhi wa sallam ak ñi ko doon wa rizqun karimun nag yaatu na moom lu bare na ci biir waaw suñu borom dafa ne maa tashtahi l-anfusu wa talazzu l-a'yun ne wa idaa ra'ayta thamma ra'ayta na'iiman wa mulkan kabiira boo gisee foofa àjjana nga gis xéewal ak nguur bu mag ëpp na xéewal ëpp na teraanga nguur la nguur moom da ngay waar tubarkàlla te yàlla na ko suñu borom defal nañ bokk si ñëpp ko defal waaw moom waxtu bi guddi la ñu ko dama xaw a guddee tàmbali da ngeen ma waroon a jéggal de man de dama am ay kilo waaw kon nag iman boobu ñu waxoon iman moom noonu la demee waxtaan nañ ko ay yoon li ñuy wax ne aji mat ji ngëm buy jéggi siraat safara yi nga xam ne moom la siraat tiim nga xam ne ki gën a bari bàkkaar mooy njëkk a gaaw a daanu ci safara wi ba ki gën a néew bàkkaar mooy dem ba ca cat la nga xam ne tuuta ko tee mucc
ki ko gën a néew bàkkaar mooy dem ba jàll ba naan kaw dara. léegi nag gannaaw moom ki nga xam ne ngëmam dafa mat leeru ngëm gi ngir kàttanu suñu borom tabaraka wa taala siraat def naan la yow aji gëm ji gaawal sa leeri xar kanam yaa ngi far sama safara wi mu ngi fay sama safara wi kooku nga xam ne safara daf koo ragal du lakk ki safara ragal ba di ko daw ak ki nga xam ne àjjana day bànneexu ci moom di ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe loolu daal defe naa ne nit ma war a jéggal ngëm nag ñaar la ngëm gu ànd ak xam ak ngëm gu àndul ak xam ngëm gu àndul ak xam na mu demee moom lañ tudde imaanul ajaïs imaanu amati naas nit ki daal gëm na rek li ñuy wax lépp gëm na ko jéemu la seet nag na mu demee ak lu mën a nekk lu mënul a nekk gëm na daal ngëm gu dëgër ngoog koo xam ne Sidna Omar daana ko ñaan ngëm gu gumboo maanaam ngëm goo xam ne doone na ngëm mënul a nekk da nga naan rek kàttanu yàlla lu ne xaj na ca comme jigéen ñu màggat ñi wax ñu libat ni ñuy gëme ngëm ngoog tubaab bi wax la foi du charbonnier ak ngëm gu lalu ci xam-xam ngëm gu lalu ci xam-xam nga xam ne ni nga gëmee ne fukk gën a bari ñett nga xam ne waa adduna bépp buñ daje woon ne la ñett gën a bari fukk da nga dof ñu def kéemaan gu nekk sopp doj yëpp muy or ñu soppi bant yëpp muy ay jaan wane la pour prouver na la ñett gën a bari fukk du tax nga am sikki sàkk mukk ci ne fukk gën a bari ñett nga gis ko ci Muusaa alayhi salaatu wasalaam ba mu sànnee yat wi muy jaan ju gën a rëy ma diggante penkook soow mu tàllal loxo bi mu gën a leer jant bi kenn mënatu la xippi ba saabir yu tabaxee yëkk wi boo door yëkk wi di sab di naññi ñi nga xam ne ñoo gëmoon ba Muusaa defee kéemaan boobu ñoo dellu jaamu yëkk wa ba mu leen ne kii mooy suñu borom moom la Muusaa seeti dafa réeroog moom kon nga xam ne ki xamul moom kéemaan mën na ko tax a gëm mu def ñu won ko lu yéeme loo xam ne lii xamul lu mu war a demee waaye ki xam dana xam ne lii mu wax moom du dëgg lii mu def nag laa xamul nu mu ko mënee loolu laa war a seet waaye moom li mu wax moom du dëgg lii ma wax mooy dëgg loolu la gëmu gi xam gën a dëgg rek nag ki xamul xam nag boo ko réeree seetal jaani ñangoor muy dem yow xamuloo ko xamuloo ne dana lor nga di ko ciix luy xew daf lay lor li la lor li lan la réer gi ñàkk xam gi nga jëm dëkk sàngam xamuloo yoon mi ngay dox rek ndekete wan nga gannaaw dëkk ba di dem rek réer googu ni mu lay lore moo lay xamal loruk réer moo tax xam ci boppam ak lépp looy def nga xam ko boo dee bëgg a julli nga xam ni muy jullee boo dee woor xamal ni ngay woore boo dee tërbiyewu fexeel ba laajte ba xam ni nga tërbiyewoo boo dee tarqiyewu noonu gépp jaamu yàlla ak jëpp jëf ju baax na nga ko fexee xam ba noppi ndax ki ko xam jëfam dafa ëpp doole ki ci des ki ko xamul ak donte ñoom ñaar ñëpp bu ci nekk am nga tuyaaba ju yaatoo itam moo tax shaa'ir bi ne qum lil muallimi wa fihi tabjila kaada al muallimu an yakuna rasula yonent yi yëpp dañ fay ñëw dul ngir jàngale rek xamal nit ñi yoon wi ñuy jaar xamal leen yoon wi ñuy jaar ba mucc fii ak ëllëg naka noonu ku mën a awliya yi itam noonu rek leen ko xamal doomu aadama bi nag li nga xam ne mooy gànnaay mooy itte li tubaab di wax volonté ki nga xam ne moo la gën a way gën la farlu ci jëf du xaddi mukk daf lay raw ba faw li ñu naan lépp lu la waay gañee wax nañ ko ay yoon ba mu koy def yaa ngi jàlloog moom nga naan bu subaa ma def ko wala bu ma amee jot wala danaa ko def danaa def ni moom ki dogu dëgg melaw woowu lay amee melaw mooy li mu war a def daf ci dal dina tërëb rek jublu si daf ci jublu te du ko bàyyi mukk bu yàggee rek dana ci àgg foo xam ne ki xamul kañ la tàmbali woon dana ko jaaxal na mu defee ba àgg ci lii mooy nit ki dem ba nga xam ne
fóot na xolam ba mu set ba nga xam ne ku mu dajeel rek ngay dox xam ne ñaata at nga dese ci sa dund wala ñaata weer wala ñaata fan xam ne yow sa jib yi texee leen ci bind wala texee di loolu lépp nit ki góorgóorlu rek wacc adduna bi jublu yàlla lépp lu mu dégg ne baax na wala mu foog ne baax na rek mu nekk ci lépp loo xam ne nee ñu baaxul rek mu wattandiku ko boo ci yàggee rek dangay mujj am wilaaya wala ñu doy doon sax kon itte ak muñ muñ nekk ci la lépp nekk ki la gën a mën a muñ rek daf lay raw faw te doo ko jot ndax dañ ne as-sabru nisful imaani kon ngëm maanaam diine genn wàll gi mooy muñ mooy genn wàllu diine kon ku la gën a muñ rek dana la raw naka noonu am yërmande gàttal naka noonu boole ragal yàlla ngi yaakaar ko ndax loo ragalul rek yàpp nga ko loo ragalul da nga koo yàpp kon boo ragalul yàlla mel nga ne da nga koo yàpp yaakaar itam koo yaakaarul rek yaakaaroo ko man da nga wax ne doylu nga walis ko te suñu borom kenn doyluwul walis ko kon moo tax boole ragal ko ak yaakaar ko mooy mottali ngëm da ngay ragal yàlla dëgg-dëgg ragal yaakaar ko dëgg-dëgg yaakaar gannaaw loolu jikko yu rafet yi santaane nañ ko lool ak ànd tànnal ñi ngay àndal ak ku baax boo dee ànd ak ku baax lee nga baax boo dee taxoog ñu baax da ngay dal di baax boo dee ànd ak ñeneen itam da ngay dal di mel ne ñoom rek ndax dañ ne almaru ala diini xalilihi nit daal diineem mooy diine xaritam rek lay doon moo tax sëñ bi nga war fatun ci bi muy lim ñi nga xam ne ñoo dugg ci yoon tarbiya ak tarqiya mu ne war fatun wa ixwaanu law bimamun ma al wafaa bi sidqin fi l uxuwaati war na bokk na ci yi war ci ñi nga xam ne soobu nañ ci yoon woowu rufqa maanaam kuréel boo xam ne dañoo bokk ay bëgg-bëgg te lépp di lu baax rek ñuy soññante di wéttilente di dàggante kooku lu farata la xam ne ñoom ñëpp dañoo am itte yu mat itte mutasawwif gannaaw am rafet jikko dañ ne la ñuy njëkk a teg ci balance yomal xiyam bu ñu dee peese jëfi jaam bi mooy jikko ju rafet moom la ñuy njëkk a peese te nit dana rawe moroomam te rawewu ko rakkaa yu bari rawewu ko koor bu bari rawewu ko liggéey bu bari rawewu ko dara dul jikko ju rafet xam jikko ju rafet moom moo gën a mën a xettali nit mooy jox valeur jëfi nit ki nit dana julli ñaari rakka kee julli fee téeméer rakka borom ñaari rakka yi gën le ko ndax daf ko gën a rafet jikko dafa gën a rafet jikko ndax suñu borom tabaraka wa taala dafa am ay bëgg-bëgg yu mu bëgg lim bind bëgg-bëgg bi jiitu jullit ak yéefar ak baahi maak ndox ment ak garab ak doj ak lépp la ko bëgg mooy bind gi mu ko bind muy jaamam di ko sàbbaal fi mu toll ñaareel bëgg gi mooy ñi nga xam ne yërëm na leen teg leen ci yoonu jub ñuy jullit ñi ñetteelu bëgg gi mooy ñu bëggoon ca azal ba bindagul dara mu tànn leen teg leen ci kaw ci kanamu jaam ñi yooyu moo tax yàq xaraam lépp loo gis suñu borom bind ko rek bëgg gi mu ko bëgg maanaam li mu ko bind muy alalam loola di ko sàbbaal bu fekkente ne yàq nga ko da nga am bàkkaar moo tax tooñ donte yéefar nga tooñ it da ngay am bàkkaar moo tax it ñax sax nga romb ko dagg ko te amuloo ci soxla dañ la ci bindal bàkkaar ndax sàbbaa ba mu doon sàbbaa wàññi nga ko te tooñ nga suñu borom mi nga xam ne moo ko bindoon muy alalam te bëggoon ñax gi am moo tax mu bind ko bu bëggoon ñax gi am du ko bind kon bëgg-bëgg yooyu yëpp nga xam ne suñu borom bëgg na ko lu ko mat loo xam ne lii mat naa wattu moom suñu borom ci yooyu le ci bëgg-bëgg yooyu kon nag dajeeg yàlla ëllëg mat koy xalaat jaam bu ne da nga dajeeg moom diggante boo xam ne kenn du leen ñetteel yéen ñaar rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal qiyaam suñu borom dana randu si bay teg daanaka penkam ci bu amoon penk ci penku jaam bi ne ko fàttaliku nga bàkkaar sàngam ba nga ko defee ne fàttaliku naa ko koy ndax fàtte nga ba nga defee naa nga ba yëpp jeex ba jaam bi jàpp ne alku na mu ne ko dama laa suturaaloon ci àdduna ba kenn xamu ko du ma la suturaal ci àdduna di xotti sa sutura yi ma la xam kon xam ba xam jeex xam yàlla ak luy jëme ci yàlla moo gën ci xam te tarbiya ak tarqiya mooy tax xam yàlla tarbiya ak tarqiya mooy teqali nit ki ak jàngoroy xol yi ak ayib yi
ndax bu fekkee na nga sol ay sagar yu tilim xasaw xun taqlu bon fa nit ñu tedd ña borom barke kilifa fa ñu nekk duñ la bàyyi nga bugg fa mukk noonu la bàkkaar yi ak jikko yu bon yi demee doo àgg mukk ca teewuwaay yu sell yi nga xam ne fa àgg tefe kon lay def da ngay fóot sangu fexe ba bañatee taq góorgóorlu nag da nga fa boo fa àggee rek da nga am li nga bëggoon lépp kon waaye ñu nag seen bi di wax ci xuqa ñoom seenu farloo àggoon na ci lekk ba suur te li nga lekk dagan moo nga nelaw wala leneen faat bi la wala nga fàtte ba wirdi wi nga daan wirdi dara manqué ci ñaar yooyu bu ci nekk dañ koo jàppe ne musiba mu rëy mu la dal la kenn ku ci masaan bi dënti guddi yi nga daan julli woo ko say mbokk day ñëw di la defal mel ne koo xam ne kii sa mbokkam dafa dee ndax xam nañ ne li nga ñàkk moo gën a garaaw loolu lépp ndax nit yàlla yi dëgg ñaari raakaay ñu leen faat rek tiis na fi mu ñoom lool ba daañu ko jooy ndax bàkkaar bu ne day lu mu tut day xëcc beneen bàkkaar ngeen ko sëñ bi waxee ci masaalik bi wa qaala cheikhuna alxakimu sawri jazaa mawlaana jazaa alxayri حرمت أن أقوم في الليالي 5 أشهر على التوالي من أجل ذنب واحد فصغير فقال إني قد رأيت رجلا من الرجال وهو في البكاء فقلت في نفسي ذا مرائي هذا لأن الخير يطوى أبدا للخير والشر لشر أبدا سنبرم خنما متوك جرم يار yoo xam ne julli ma guddi ci benn bàkkaar bu ndaw bàkkaar boobu mooy lan romb naa waa ji jaamu yàlla di jooy ma ne kii day ngistal mu ne ndax ay day woo ay ba faw yiw di woo yiw kon ay bu ca xeeb lenn dawal lépp yiw bu ca xeeb lenn jéem a la fexe lépp wala boo ko mënee def nga yéene ko ban waxtu ñu dama guddee tàmbali ngeen jégal ma te wër ba kat dama amee métit waaw ba tey ñetti laaj bopp rek deuxième bi waaw dina ñetti laaj bopp bismillah lu ma ci xam wax lu ma ci xamul ne xaw ma bismillah waaw laaj yi benn ñaar ñett ñeenti laaj bu njëkk bi maa hiya tarbiyatu bil himmati tarbiya nit tarbiya mooy yar ko ci yaru lislaam ba mu tàggoog ayib yëpp jaar ci yoonu yàlla jubal dootoo gees sa gannaaw tarbiya nag bi dërsi aw bil himmati aw bil xaali ñetti façon yi tarbiya moo am at-tarbiyatu bil himmati at-tarbiyatu bi dërsi at-tarbiyatu bil xaali alxaal boog ishaara benn tarbiya la at-tarbiyatu bil himmati mooy ni médecin bi di suivre malade bi di xool maladie bi fu mu toll bu waree garab yi mu koy jox bu waree yokk bu waree wàññi bu ko waree tere ñam sàngam tere ko bu ko warul la tere ko bu ko warul la tere bañ ko koo tere masalan la moo at-tarbiyatu bil himma di ko sikkarloo tur yàlla wala mu di ko jàngaloo alxuraan mu di ko jox ko sida di ko jox dog boo xam ne moom la war a def ba nga xam ne dox mu ko gën a gis bu ko gisaatee dana xam wàññi na ci lim ko santoon dara wala yokk na ci bu ci yokkee te yokk nga war koo yàqal dara mu dal ci kawam wan ko ne fa ma la yem la woon yemuloo fa kooku mooy at-tarbiyatu bil himma at-tarbiyatu bi darsi xam ngeen ko at-tarbiyatu bi darsi ulamaa'ul aamiluun yi ñoo koy def waaye jotul at-tarbiyatu bil himma ndax lu tax moom mooy teqali la ak ayibi zahir yépp dindi leen ci yow añaan ngir ragaloo nañ la yàlla dindi nañ ci yow soxar dindi nañ ci yow bëgg àdduna dindi nañ ci yow bëgg daraja dindi nañ ci yow rëy dindi nañ ci yow yabaate dindi nañ ci yow bëgg nelaw yu bari bëgg nañ ci yow bëgg lekk dindi nañ ci yow yooyu yëpp yi nga xam ne day tënk nit ki ba bu dee dem ci yàlla du àgg mu des nag àgg gi wusoo ñoom amaguñ ko nekkul ci seen loxo waaye nag mën nañ laa defar ba nga xam ne yow sax mën nga dem ba far àgg te ñoom àgguñu waaye nag du tee ay pakk ngi ci diggante bi ndax moom bu la ko defalee rek jeexal na ak yow boo doon tarbiya bil himma bi moom daf lay topp ba nga àgg kon tarbiya bil himma ak tarbiya bi darse ba ak tarbiya bil xaal des ak tarbiya bil xaal ki
àgg dëgg ba am wusul ba am tamkiin moo koy def kooku tarbiyatu bil xaal mën na la ne yëkkati xeer yi tegal na ko fii nga yëkkati ko tegal ko foofu ba say bon bon yëpp tàggoog yow moo gën a mag lu ci gën a bari ay jamono la leen di dikkal du doon waxtu bu nekk te ki am chance war a gaaw a àgg rek ñu ngay la ñuy dajeel ñaari borom ki nga xam ne am na tarbiya bil xaal da nga ñëw ànd ak jàngoro nga agsi rek jàngoro ji mu tiital la wala mu naan loola ndox jàngoro ji dañ moom li ci gën a sori te tarbiyatu bil xaal kooku mooy ki nga xam ne ay waxam rek boo ko dee déglu da nga fa jóge kenn du la bindal bàkkaar te ay waxam rek déglu gi nga koy déglu day raxas sa xol kon ñetti tarbiya yooyu moo am tarbiyatu bil himma moom la laajoon wax naa ko ñaari te maa hiya sifaatul muridi kooku Sëñ Tuubaa wax na ko sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar ñu ko waxee di mën a jamaatu xaw ixtiraar xam ngeen ko ñaata la ñeent yooyu la na nga dëggu ci sopp gi nga sopp sëriñ bi ndax nee ñu waxtu woo xamee ne nit ki yemale ne kenn kuy dund ak fu mën a àgg ku dul yonent sallallahu alayhi wa sallam ak sa sëriñ rek sa jëriñu ci sa sëriñ dana jafe sopp gi nga ko sopp mooy fi muy mën a dëgg ngir jëriñ la ngir faj sa aajo ngir texeel la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne almaru ma man ahabba benn sàmm moo ñëwoon ne ko kañ la saa di taxaw dégg ngeen ko ba tàyyi mu ne ko loo ko xaroo ba di ko laaj mu ne ko man de xarawuma ko julli gu bari wala koor gu bari wala sarax su bari waaye nag xaroo naa ko sopp yàlla ak yonent mu ne ko almaru ma man ahabba ñooñu saxaaba yi keroog bëgg lañ bëgg moo xam ne mosuñu ko bëgg misaal nañ ko yoon ci ruux ni muy xëccantee ruux yi xeetoo ak ruux yi bëggante kon sëñ bi ruux gi gën a bëgg ruuxam tax roy baax roy ak xalaat lu rafetam baax day tax nga gën koo sopp bu boobaa sak ruux day gën a jege ruuxam te kon daf koy gën a xëcc te ci la lay gën a mën a texee la ci la lay gën a mën a jëriñ allah wax bu junudul mujannada sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax kon ni nga xamee ne doomu aadama bi bëgg na ko sëriñam ba nga xam ne moo ko gën a lépp ba bëgg léppam ba doxinam sax mu sopp ko di ko roy ci la ko gën a jege yomal xiyam ci la ko gën a texeel ci la gën a gaawe ci faj aajoom ci la gën a gaawe ci texeel ko kon asiqu fi mahabbati cheikh abad ma imtisaali amrihi xay su warat ak topp ndigalam nee ñu sëriñ bi mat sëriñ bu la digaloon tax te juum ca lam la digal njuum te loolu moo ëpp njëriñ ci yow li nga gis mu jub te njuum te newu ci nga def ko. ma am na ci ñoo xam ne nii maanaam luñ def ci lu baax. bu yàggee da ngeen jégal waaw. waaw nee na luñ def ci lu bon maanaam duñ ko fàtte mukk te luñ def ci lu baax fàtte ko ak nee na. dafay laaj maanaam ahlu suufa ñoom ñooy ñan ak waaw suñu fët ñooy ñan ak yan saa sam yan kéemaan la wane ci ñoom ndax dafa dégg ñu ñàkkoon la li ma njëkk a wax mu ëllëg ci sax fàtte naa ko doomu aadama lu mu def ci lu baax maanaam waaw du ko fàtte nit ki li mu def ci lu bon am na ci lu mu war a fàtte am na ci lu mu warul a fàtte fàttali ko ngir tuub ak ngir ragal ngir tiit moom lu rafet la daanaka faratal li nga def nag ci lu bon nga di ko fàttali ko di ko bàkkoo ni ki diw sàngam ba mu la tooñee nga def ko nangam loolu peut être fàttali ko lépp diw sàngam bi nga xamee ne dégg nga fam naa alalam ji mënu cee dara mënu cee jot mënu ci dara nangam ak nangam yooyu day wowal xol day créer ak mbañeel yooyu moom lu ñu war a fàtte la moom waaye nag fàtte li ci bon mooy loo war a tuub fàtte ko ba doo ko tuub waaye lépp loo xam ne lii boo ko fàttee dana far yu bari da nga ko war a fàtte kon waruloo fàttaliku lii ñu la tooñ ndax day sabab ak noone sa digganteeg ñooñu li ñu la tooñ moom da nga ko war a fàtte li nga tooñ yow nga war di fàttaliku toujours ndax di ko tuub ak di
bu fekkee ni ki la tooñ nekku fi nga di ko ñaanal bu faatoo nga di ko ñaanal bu fi nekkee nga fexee ba balu ko xaq nit kon li mu def di ko fàtte bu dee lu baax ci la gëne ndax du rii du gis boppam du teg boppam ku mën a jaamu yàlla ku am solo lool ku kawe quoi kon ayib ji ci fàtte loolu la gën lu baax li waaye lu bon li moom fekkee fàttaliku gi day tax nga tiit di jéggalu ñu ko war a def Sidna Omar radiallahu taala anhu ci sulxul Xudaybiya bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa géntoon dugg Màkka xam nga comme ñoom rek ba ñu gëjee Màkka yàgg na mën nañ Màkka te climat yu Madina jigu leen ñu ngi sibbiru di am ay tawat yi ñuy def ak yi kenn xamul seen xelit di dellu ci Màkka nañ mën nañ ñuy way sax di way Màkka ak ñax ya fa sax ak buñ fa nañuy kañ lañ fay delloo te yooyu bi sallallahu alayhi wa sallam géntee nag léegi di dem Màkka mu wër Kaaba gi ba mu leen ko waxee ñu ne kon dañuy umra ji bi ñu demee ba jub Màkka ba jege yéefal Màkka yi yëpp ko yeble ne leen déedéet du dugg mukk Màkka maanaam te mënul amul ci suma sañu la bañ ku ñëw mu won la ne la léegi ñu ñëw nu ngir xeex ñëw nu ngir xuloo dama ñëw ngir néegu yàlla bi lañu bëgg a wër te néegu yàlla bi kenn amul sañ-sañu tere ko kenn ñu bañ ne ko ak lu mën a doon daal duñ dégg mukk ñu naan Sëñ Fallu mooma may ci yéreem maa ngi solo donnaloo nal ma ab sabadooro moom la maam Cerno daa barkeeloo ngir kahab sol na mbubbam basiiro Sëñ Fallu mooma yar mooma yor bul ma royoo ku ma roy xam ni roy du fi piiro